communication daayira bi mooy secrétaire général bi kon jëwriñ Ba Mourou Gueye boo ñu doon tënkal si daayira bi noonu ñu koy tënkalee. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim barke Sëriñ Amar Samb barke Sëriñ Tuubaa waaw xam nga li nga ma laaj daa mel ni compliqué wut pour ma tontu ko lu yomb tontu la ndaxte ñun moom dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne nii dañuy santaat suñu borom bu baax ci diggante boobu ndaxte mën nañoo wax ne Daaru Xudoos yaatu na waaye ku ne carte Nasru da nga bàyyi xel waa Daaru Xudoos bu baax a baax a baax ndax yaakaar naa ñoom moom ku leen xam ci seenu ndaw ba seenu mag ci liggéey suñu Tuubaa jàmm yàlla moom lañ xam loolu moom yaakaar naa moom laaj boobu moom dinaa ci sawar tontu lool ndaxte daayira bi nga xam ne moom la ñuy àndal ñëw Porokhane muy daayira Soxna Jaara bi mën naa wax ne ñeent at la sosu waaye lu ko jiitu woon amoon na yeneen daayira yoo xam ne lu mel ne daayira Sëriñ Tuubaa la woon muy daayira Nasru minallah ba tey it mën nañoo wax ne ci biir koñ bi di Daaru Xudoos Nasru am na fa benn kër gu ñu naan kër Sëriñ Tuubaa ci taxawaayu Alaaji Maya Jonk boobu tamit ñu ngi ci woowaat ñëpp di sàkkuwaat ñëpp tam ñu ñoo jàpp ci xam ne liggéey boobu noonu ñun ñoo ko moom ndaxte Alaaji Maya Jonk suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom fayal ñu ndaxte bàyyi nañ ko liggéey bu rëy rëy di ko ñaanal suñu borom gën a yokk ay leen ci barke waaw bu dee liggéey Soxna Jaara bi wax dëgg ñun ñi bi mboolee ma dajee ñun lañ tànn ñuy saytu wàllu xaalis te kon a xam ne wàllu xaalis moom lu jafe la ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ndaxte mën nañoo wax ne wóorate gën a am ci ñun sax dañoo jomb wante na sant yàlla bu baax waaw mu mel ne da nga ne si biir wax Daaru Xudoos muy carte Nasru képp koo tudd rek xam nga ne ay ndaw yi nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa ñoo fa nekk te da nga ne Alaaji Maya Jonk dañ fa bàyyi rek Sëriñ Tuubaa googu Sëriñ Tuubaa googu képp ku ñëw bëgg a bindu ku mu mën a jaar ba bindu fa ak ku mu woo ak yan numéro la mën a composé lan bëgg nga leeral ñu ko Sëriñ Ba Mourou Gueye. waaw bu dee kër Sëriñ Tuubaa gi dama xaw na am jumtu maa ngi siyaarawaat bu baax a baax jëwriñ Mbaye Jong mi nga xam ne daanaka liggéey boobu ci loxoom la jaar ban jot ci kër gi te taxawaay ba ca war yëpp moo ci def ba ci Porokhane ji addeem kenn du ko ci jiitu waaye liggéey boobu mut si la mooy président bi man mii maay vice président bi Soxna Awa Ndiaye mooy présidente moo jiite jigéen ñi loolu moom képp koo xam ne ba nga ci dugg boo jokkoo ak mut si la moom dana la daga carte membre bu dee góor at mi mu ngi nekk 12 000 carte membre bi 1000 francs bu dee jigéen at mi 6 000 la carte membre 1000 francs moom loolu moom ñu ngi ci defaat ab taxaw bu baax a baax di ci woowaat waa koñ bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ndax takkat mënuñu am lu gën a kawe ko Sëriñ Tuubaa tamit comme ni ko borom ba war a waxee tamit ndax ku ne xam ne ko Alaaji Maya Jonk ko ami mbokk la wante moom liggéeyam bépp da ko yemaloon ci Sëriñ Tuubaa waaw moo tax bi kër googu taxawee mu ne moom du jéggaale fee di ku ko yor kër googu da koy jébbal waa ko bi ñoom ñoo koy saytu kon kàddu yi leer nañ képp ko xam ne bëgg ngaa bokk si daara Nasru minallahi bi nekk Daaru Xudoos si njiital Moussyla Ba Mourou Gueye waaw kon Ba Mourou yow ñu ñëwaat si Porokhane gi noo gisee dal bi ak noo gisee mbooloo mi bennoo gin bennoo yow noo koy gisee ak noo ko rafetloo. waaw loolu xanaa santaat yàlla rek santaat yàlla ndaxte ñun moom suñu borom danoo boole mu jiitu suñu jiitu ban bokk Sëriñ Tuubaa bokk gën gi mbindeef lañ nekkoon ay mbokk doon benn te yaakaar naa fii nii boo dikkee dal bi man bañ na ko man ñëpp man seen doom bàjjal la waaw fii amul mag amul rak kenn ku ne cër ba nga moom danga la ko ca boobu mat kenn du dépassé kenn loolu moo du liggéey fii boobu dikkee fii man am naa fi rek doo xam ne ñii samay rak la am naa fi mag doo xam ne ñii samay mag la di ci santaat yàlla bu baax di santaat jëwriñ seen buum bi ndaxte liggéey bi rafet la doxal lool mën naa wax ne ban ko sosee ba léegi liggéey bi ci ay loxo mi nekk moo ay ñoom jëwriñ Maam Laay ak jëwriñ Seydou Diop mais ak soxna it di leen sayaar bu baax nag fene ba toba di ñaanal borom kër gi ñuy àndoon ni mu Soxna Ami Ndiaye gën koo ñaanal suñu borom gën koo yërëm te jégal bi bak Xaadimu Rasuul ndax moom ko wax dëgg ba nga xam ni moom mu ngi ànd ñu liggéey bi dawut manqué dara addéem daana ñëw te tamit daana barkeel daana ci ñëw ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo yërëm te jégal bak Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi kàddu yi leer na naa ñi kon ñi ngi sant bu baax jëwriñ Baye Mourou Gueye ak jëwriñ Cheikh Mboup kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñun mbokk taaliba yi ñu leen nuyu baax ko turam ak santam mu mel ne tey ñu ngi fii Porokhane si dëkk Maam Jaara Buso bi ñu ñëw fi ngir màggal Soxna Jaara bàyyi ko ba Touba ñu ñëw si dalub Serigne Baye Mour Sarr ak Serigne Ba Mour Gueye kon bu ko defee dañuy jox Serigne Dame Gueye rek moo xam ñu maar gi nu mu fi tëddee ak yéen noo leen koy waajee ak programme maal gi nu mu demee bismillah Serigne Dame Gueye. waaw ñu ngi jaar di rafetlu teewaay bi di rafetlu waañ wi di rafetlu jigéen ñi tamit seen taxawaay rafet na lool macha allah di ci kontaan am ci kontaan bu baax a baax bu ko defee nag ñu sax ànd rek nii leen koy defee di ci am kontaan bu baax xale yi mag ñeeg déggoo waañu neex waaw jigéen ñi ànd déggoo man daal dama koy rafetlu léegi damay ñaan sax yàlla chaque année rek
mu gën muy gën a taaroo comme nii. waaw mu mel ne tey moo seen ñaat at yi ngeen ñëw di màggal si. waaw tey la suñu ñeenteelu at. chaque at bu ñëw day gën a neex. at bu ñëw day gën a neex morom. kon loolu mooy dëggal ne yoonu Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam la. amul tànk ginnaaw ñu ngeen mag ñi waxee noonu la amee amul tànk ginnaaw tànk kanam la day avancé rek. billaay moo tax chaque année dañuy ñaan mu gën a avancé gën a yokk di ko ñaan di ñaan balaa déwén yàlla nañu gën a kenn ko am sa yëfi bopp amul gën a kaw sa njot ba kenn ko la nga bëgg yaa xam suñu borom defal la ko. kon looy wax sa mbokk taal bi nga xam ne bindaguñ si daara bi ñoom loolu ñu soññ. non di leen soññiwaat bu baax rek ndax daara bi yaatu na yaatu goo xam ne ba am na ñeneen ñoo xam ne sax fi mu toll nii daanaka am ñu waroon ñëw te xam naa dañu mujj jëlaat oto ñëw ndax parce que daara bi yaatu na yaatu goo xam ne daanaka nit ñi mbooloo mi bari nañ waaw ñi ci bokk ñëpp yaatu na yaatu goo xam ne maanaam daara bi daal ñu kenn ko da ngay jël sa bopp def na ko di ñëpp loolu moo tax daara bi daal. mu mel ne xol yi bu àndee rek lépp day ànd maase neex ndax chaque at daanaka noonu lay mel kon ñi nga xam ne bindaguñ si daara ak ñi bëgg a bind yow loolu ñu sonn en tant que jëwriñu daara bi. waaw di leen soññ ñu waaj buñ gisee maanaam mooy wàllu wàññi léegi vidéo yi yooyu ñoom naa déwén moom seen xel moom am na ñu bari ñu ñëw ren déwén lañ gisoon ci seen taxawaay loolu lañ gis ba ren ñëpp ñu booloo ñu ànd ak ñun liggéey bi ndax xaaj bi ñi ma fi gis daaw ak daawaati jéeg daanaka ren sax ñu ñëw ñoo ëpp billaahi di kontaan doo da am ci kontaan bu baax a baax. kon baax na kon Serigne Dame Gueye ñu ngi lay sant bu baax sa teewaay fii kon jërëjëf ñi tax na sax ba ndaw ñëpp gën a bëgg daara bi ngir teewaayam kon ñu ngi jox soxna Fañ Ñang bisimilah. auzu billaahi mina saytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke sama sëriñ ak sëriñam maa ngi leen nuyu di leen siyaar baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan ñu teewaat fa gën déwén kenn bañ a manqué di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu di waaye nag noonu laay ñaanale sama sang muy sëriñ Mbaye Sele moom Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed di ñaanal sëriñ Moustapha Guèye mii moom Cheikh Moustapha Mouhamed mi nga xam ne ci këram lañ nekk ci borom yàlla dëbb leen kàttan ak wér yaare sëriñ Cheikh Mbow soxna Badiane Mbow suñu jëwriñ ak kon yi ci seen ginnaaw yëpp jàmm kontaan te bëgg ci bis bi ndax kenn amul lu sëriñ Touba te ñun am nañ sëriñ Touba ba noppi ndax boo dikkee fa ñu dëkk ci sëriñ Touba rek lañ dëkkal te ku ci jóg noo yow la ànd ak suñu ñëpp ak suñu ñëpp te lépp diitaroo ko demawuñ ko dañoo xam ne liggéey sëriñ Touba rek moo fi nekk soldaar yi Cheikh Touba yëpp ñu ngi dëkkee def ko mu ne laay ñuy santaat yàlla loolu ci ndimbalu suñu borom li mu jagleel ban bokk loola di ko dox di ko wax njaboot gi may àndal nag ci soxna Badiane ne ci bopp bi ñu ngi leen di xamal ne leen kontaan nañ ci ñoom am nañ ci ñoom mbégte suñu yaakaar ci ñoom it dolliku na suñu laxasaay feddliku na ndax doom bu fekkee nekk ci lenn lu ñuy tere mu ci yoonu yàlla ak Sëriñ Tuuba loolu nañ ci ak mbégte am ci kontaan te suñu borom defal na quartier bi nga xam ne fii la daayira bi sosoo dëkk fa muy góor di jigéen di mag di ndaw doo seen benn xale bu nekk suñu noonu wala mu di ko topp baam kon loolu alhamdulilah rabbil alamin di ñaan nag fii ñu dikk si borom béréb bu tedd bii yal nañu yàlla dëbb kattan ak wér may nu jàmm may ko njaboot yëpp topp nu am koom moo xam ne bu dikkatee dañuy taxaw di jëf jëw ñi yëpp topp ko ñu sant góor du sant jigéen di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn ñuy tàmbali Cheikh Mountakha di yem ci xam tax kon baax na jërëjëf sunu yaay Fañ Ñang kon baax na sëñ Fall waaw mu mel ne ñi ngi taxaw ak suñu jëwriñ Maam Laay mu topp si jëwriñ Cheikh Mbuub kon ba léegi ñu ngi si màggal gi kon jëwriñ Maam Laay boo ñu doon wax programme màggal gi noonu ngay tënkalee bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu ñëpp di sant waa daayira Soxna Jaara bi yëpp rek daayira bi nag ni ñu koy tënk rek mooy bu ñu jógee Porokhane rek bis ba ci topp rek ñu commencé ko waajalaat góor yàlla yi ak soxna yi ànd ko carte membre yi ñu koy dagg di laaj addee tamit li nga xamante ni mooy soxna yi ak góor yàlla yi loolu moo tax lépp loo gis ci ay xéwal rek ñu mën di ko def di ko ànd ak jëwriñ yi jëwriñ Cheikh boobu jëwriñ Moussa ak ñoom Moussa Abdou Samad ñëpp àndoo ñëw ànd koog soxna yeeg membre yi ñëw fexe màggal te boobaa léegi ñu ngi sant yàlla bu baax ndax ñu ngi gis ak yokkute bu baax a baax loolu daal moo nekk li nga xamante ni mooy fondement màggal gi di ñaan lépp ñu def rek yàlla na ko suñu borom ful te at mu jot rek muy gën a neex te ñu gën a yokk barke borom Tuubaa. ñi nga xam ne bindaguñ sa daara bi te bëgg a bind ñoom lu leen di conseil. waaw daara bi moom nii lay demee rek képp xam ne bindagoo rek te nga gis da nga war ngaa xam ne li ñuy def nii rek war naa tax ñëpp ñoo bindu même ku ñëw Porokhane ak ku ñëw Porokhane yëpp
te képp kuy bind tamit ñu ngi lay woo boo bindoo tamit nga fexe ba addee ji di teew ak yow sa jëmb tamit ngay teew ndax buñ demee Tuubaa dañ koy daayira chaque fin de mois daayira day am buñ demee ba bu gën a jege ñu koy def chaque 15 jours bu demee ba jege ñu koy def chaque ajjuma kon loolu mooy taxawaayu bis bi kon képp xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu daal war nga mën a ñëw bindu ci daayira bi nga xam ne daayira bi ay ndaw rek ñoo ko yor te bëgg lu baax te maam Jaara moom soxna Jaara moom ñëpp rek ñoo ci war a taxaw am mbiram kon ñu ngi ci woo ñëpp daal ñëpp bàyyiwuñ kenn waaw ñëpp ñëw bindu ci daayira bi incha allah. kon ñi lay sant bu baax sa teewaay yow Mame Laye ndax moom jëwriñ ju baax la ñun ay xale la ñu ngi si ginnaaw moo ñuy tàggat kon yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen bindu te bëgg déggu leen kàddu yi leer na képp ku bëgg a bind da ngay ñëw si moom wala nga ñëw si Baye Mour Gueye wala nga ñëw si mu Sarr mu daggal la carte membre nga bind mel ne nag ren jii moo seen ñaata at ngeen ñëw fii di màggal si Porokhane. waaw bii mooy suñu ñeenteel at 4 ans ñuy ñëw ci Porokhane te boobaag léegi tamit ñu ngi ci ak yokkute bu baax a baax a baax kon ni ma ko waxee léegi rek dañuy woo ñëpp ndax ab daayira moom mi ngi koy wax du nekk ba bis ba ñëw rek nga doog a ñëw dugg ci at bi ñëw kon daayira bi daa am fu muy tàmbali bu yaakaar naa bu ñëpp defoon noonu rek kon liñ bëgg du sotti kon daa am fu muy tàmbali nag mooy ñun ñëpp bu du jàllee ñu ñëw ci daayira yi di soññee di joxe addee ji xam ne bu Porokhane ñëwee rek xéwal dana gën a yokk ndax bëgg nañ xéwal yi yokk waaw te des na ndax jëwriñ bi ñoo ciy sonn lool waaw ndax jëwriñ ñoo ciy sonn lool nga jox seen addee jox seen i jaayante ba bëgg mbiri mat kon ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñëw rek Porokhane jot ñu ñëw jox seen addee ñu dugg ci oto bi loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax te loolu tamit maanaam daayira bi nañ jël ay matuwaay bi mat sëkk incha allah ba nga xamante ni képp koo xamante ni bindoo ci daayira bi rek moom doo mën a dugg ci oto bi di ñëw ci Porokhane kon képp koo xam ne daal bindoo ko te ngay bëgg am nañu ci liggéey bi bay boo nga gaaw bindu incha allah su Porokhane jàllee waaw loolu daal lañ ci am lañ ci sànni rek. kon mu mel ne mbokk yi kàddu yi leer na nañ kon suñu Mame Laye ñu la sant bu baax di la gërëm jërëjëf. waaw mbokk yi ba léegi ñu ngi si dal bi mu mel ne ñu ngi fekk soxna yi si waañ yi ñu waaj a yekk añ bi ñu waaj a taal añ yi ñu taxaw ak suñu yaay ju baax ji ñi nga xam ne dañoo ñëw ñu yaatal ñu seen kër gi ñu koy laaj boo xam yéen noonu lañ gisee waa dal bi ak seen teewaay ak màggal gi bisimilah soxna si. asalaamaaleykum. dëgg yàlla màggal gi moom macha allah daal dëgg yàlla dañoo ñëw ngeen yaatu fekk si nañ ñëpp nekk ànd ci jàmm di koy ñaan di ko yàgg màggal ay at yu bëree bëri bu ñu màggal ren rek bu déwénee mu dàq barke Sëriñ Fall kenn bañ a manqué ñëpp fekke di ko màggal ay at yu bëree bëri ku nekk li nga bëgg yaa ko xam yàlla na suñu borom defal màggal Soxna Jaara nag moom ku ne xam na ko moom Soxna Jaara moom mooy borom lépp moom lu ci waaye sababu moom da nga koy am ndax moom ku ne xam na ay mbiram moom ñu ñaan rek lu ci waaye sabablu daal suñu borom nangu loo ñu yàgg koo màggal ñun ñëpp yàgg di ko màggal heure bu ngeen ñëwee ngeen fekk ñu fi ñëpp bokk comme niñ ko daan defee rek daaw dëgg yàlla yow yaa nekkoon ci Ahlu Café bi yaatal ba mu yaatu dëgg yàlla macha allah dara manqué wul kon it ñëwaat defaat noonu même chose noonu di ko ñaan daal suñu borom ñu yàgg di ko màggal ay at yu bëree barke Sëriñ Fallu Mbàkke heure su ñëwee rek ak mu jot dàq borom te ku nekk li nga sabab suñu borom defal la ko ci barke Soxna Jaara asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. baax la ñu sant bu baax soxna si jërëjëf. mu mel ne ñi nga taxaw ak jëwriñ Cheikh Mboup mooy jëwriñu xale yi ak mag ñi kon jëwriñ su loolu doon laaj si màggal gi yow noo ñu ko mën a leeralee xale yi ak gone ni mu naqaree si porte te teewul daanaka ren jii la suñu ñeenteelu programme te boobu la yaay si bopp kii bi ci leen seere ñu ngi laaj màggal gi ba nga doon tënkal noonu ñu koy tënkalee kon bisimilah. asalaamaaleykum ñu siyaarawaat bu baax a baax suñu mbokk taalibe yi di rafetlu tamit bis bi ni muy doxee te daayira bi moom bañ ko sosee ba léegi tey suñu ñeenti laat dëgg yàlla dara yàqu ci tim daa ñaaw ci di santaat tamit yéen jëwriñ ci ginnaaw ku mel ne Mame Laye ak ñoom ñëpp si laaj ñoom Baye Bour si la ñoom ñëpp te liggéey bi rafetlu naa ko lool wax dëgg yàlla waxuma la dara waaye ànd ak bennoo gi rek moo dàq lépp ñun ñëpp liggéey ak Soxna Jaara moo ñu tax a jóg ñu doon ay ndaw tamit te yaatal suñu biir ndax koo ci gis ku ne da nga koy def na sa bopp te loolu ab daayira soxla doo ci xam kii fu mu dëkk doo ci xam kee tamit fu mu dëkk buñ dee daayira Porokhane nag moom ku fi ñëw xam nga ne Porokhane yombut ku la ko yombal ku ne mi ngi lay nax ndax ki tax ñu woote màggal gi ne Soxna Jaara moom yombalu loolu bi muy ñëw
kon nag képp ku xam ne yaa ngi koy yombal tamit yaa ngi nax sa bopp ñun nag ay ndaw lañ ubbi nañ ñëpp suñu bunt yaatal ñëpp kon nag daayira bi daal a ngi nii maa ngi sant ñëpp nag bu ma santee vice président ñoom ñu topp sama ginnaaw mooy Mame Laye Dia dina yóbbaale ñëpp bu ma santee yaay Badiane Mbuub yóbbaale na soxna yëpp kon nag daayira bi daal a ngi noonu moom nañ gën a jëm ci kanam bu ñu demee ba ñaan yàlla déwéne jàmm salaam képp ku fay faj rek mu doon la gënal maa ngi leen di tuubal baax a baax di leen jégalu wax na moom daa mel dama kaa xawutoo ma ne noonu baax a baax képp ko xam ne daal jëwriñ daal la ngi ne lépp loo am loo koy laaj nga ñëw laaj ko ubbil na ñëpp doon seenu donga nag teg jëwriñ ji xëy na moom da ngeen a am cër jox ma ko rek waaye moom du tee man maay seenu donga ba léegi moom distribué ci yéen rek képp ku soxla dara daal lépp lu fay def daal sa bopp nga ko defal bu naa jëwriñ laa kat naa toog koy ñëpp liggéey buñ dee liggéey moom seetaan ñeetaane rek gars yi mën nañ ko dinañ mën di la mën a rek maa ngi sant sama sëriñ bu baax a baax Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba di ko kennal maa ngi leen tuubal baax a baax jégalu kàddu yi. waaw kon jërëjëf jërëjëf si mu mel ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a bind si daara ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ak ñi nga xam ne bindoogun ñoom loolu leen conseil si daara bi. waaw ñi xam ne bëgg nañoo bokk ñi xam ne bindoogun ñu yor nii rek lañ koy doxee ku xool xam ne daayira Soxna Jaara ni muy doxee neex na la ah ubbil nañ ñëpp muy góor ñi muy jigéen ñi képp ku bëgg a bind ci góor ñi boo dikkee ci Baye moo liggéey moo yor wàllum loolu wàllum vice président bi Mame Laye moo ko yor wàllum organisation bi ba Moussa moo ko yor wàllum communication Baye moo liggéey ak si mucc la ñoo ko yor képp ko xam ne am nga lépp loo bëgg a xam daal ci daayira bi boo ci jokk ak ñoom dinañ waxtaan yu baax a baax ci daayira bi wax la ni muy demee wax la sart yeeg yëpp ndax daayira kat boo ci bokk moom boo xasee ba dak carte membre te daayira boo nga bokk boo ci dëggagul nag bokkagoo ci daayira bi muy góor muy jigéen daal moom yaatal nañ ñëpp amul kenn nag ñun ndax ñun ñëpp benn lañ liggéey Soxna Jaara rek moo ñu tax a jóg te am na leneen lu ñu waroon a defe ci waaye ku ñëw ne leen liggéeyal soxna te suñu liggéey suñ Tuubaa moom kooku amoo fayam lu ci waaye def lu ne daal sa bopp nga ko defal defaloo ma ko man mii defaloo ko Baye Moussa mii defaloo ko Baye Mour Gueye mii sa bopp nga ko defal lu ci waaye def lu ne sa bopp nga koy defal bul joxe sa teg nag ban naagu jàpp na yow yaa jagal bis ci jagal bis mooy Soxna Jaara. kon jërëjëf jëwriñ Cheikh Mboup kàddu yi rafet na am na solo kon sëñ Fallou jërë ngeen jëf baax na. waaw mbokk yi mu mel ne ñu ngi si yéen ba léegi yéen ñi topp Sénégal wépp kon ñi ngi taxaw ak Serigne Baye Modou Sylla mel ne moom jëwriñ la si mbir mi depuis tàmbalement ba léegi mi ngi si te musa xaddi kon Baye Modou boo doon tënkal màggal gi ak fa ngeen tàmbalee ak màggal gi ba la ñëwee ak nit ñi bëree ak ni ngeen mën a nekkoo benn lépp nekk benn soo doon tënkal sa màggal gi noonu ñu koy tënkalee. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di siyaare waa dal bi yëpp rek di wax at yi yëpp ñu ngi ñëw ñu war cee góorgóorlu bu baax a baax a baax nit nag soo dikkee te xam ni li nga xam ne moo la fi indi da ngay def la nga xam ne mooy yoon ba ku la gis dala cay naw ndax doomu aadama ci boppam suñu borom da koo bindee ay jikko yu bari waaye bu fekkee da nga jóge fenn jóge fa nga dëkk ñëw ci sab dal fekk fi ay nit jikko ba ñu yor da nga cay ànd ak ñoom bu yàggee da nga am seen jikko ngeen doon benn soxna si ñuy liggéeyal 33 ans la dund Seexul Xadim mii waajuram mi nga xam ne mooy doomam 1927 la fi jóge Maam Jaara 33 ans la dund fanweeri at ak ñett suñu borom tey may ko bis boo xam ne adduna bépp ko yëg kon jigéen ñëpp war nañoo roy ci moom muy jigéen ñii nga xam ne ñoom lañ bokkal dal bi ak jigéen ñi nga xam ne ñëwuñu ak ñi dal feneen ak feneen muy jigéen ñi ak góor ñi ndax Soxna Jaara ku jàpp ne jigéen ñi képp ko war roy da ngay nax sa bopp ndax lii mu am lu ko suñu borom defal la moo ko Soxna Anta Njaay dañoo mas a toog kenn ku ne xaacu kii ne dinaa fi am doom joo xam ne weer lay doon muy Soxna Anta Njaay Maam Jaara na ko man dinaa fi am doom joo xam ne mooy tiim weer ak jant
muy Seexul Xadim kon maam Jaara ku nu war a roy la maam Jaara ku jar a bàyyi xel la maam Jaara ku jara ay jéegoom fi mu ko doon teg ay jeexantale ba ci waajuram soxna Asta Waalo mi tëdd naaweel ñun ñëpp dañoo war a jàng ndax loolu ci jukkoy gaañu baax ñi rek la bokk nit ku baax nag boo bëggee ñu teg la fa gaañu baax ña tege woon da ngay tege fa gaañu baax ña tege woon ñi ngi sant ñëpp di ñaanal jàmm ñëpp di wax daayira bi ñu gën a góorgóorlu am nañ lu jafe lu mat ñetti at bii moo koy ñeenteel nga def ci lu mel nii di tàmbali réussir kon da nga war a góorgóorlu ñu góorgóorlu ci wax ji nga xam ne mooy jikko ju rafet muy makaarimal axlaa ku la ko ëppale ci àdduna moo la man dañ gën a góorgóorlu amuk taalibe Sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéeyal ci nu mu la neexee ci dox ci saa yi da ngay nax sa bopp da ngay góorgóorlu mata li nga doon xam li nga bëgg xam li la war nga nekk ca bàyyante xel joxante cër xam ne kenn moo ñu fi boole muy Soxna Jaara mooy kan mooy waajuru Seexul Xadim lu waral coow li rëy lépp moom la képp ku fiy tagg ak koo mën a tagg ci àdduna Soxna Jaara mooy wax ji ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yal na yàlla def jàmm. waaw mu mel ne bu njëkk Porokhane bu daan jot jigéen kese nga daan gis ñu daan dem mais dafa dem ba si biir góor yàlla yi tamit ne jigéen ñi kat wër ñu yëm ndax lu baax amul góor amul jigéen mu mel ne góor ñi tamit kenn demul ñu des ndax bu njëkk bu daan xool jigéen ñi kese ñu daan dem Porokhane mu dem ba si biir nga gis góor ñi léegi sax daal boo xoolee ñoo mën jigéen ñi ndax Porokhane bu nga daan dox bu njëkk jigéen ñi kese ñu daan dem ak maire yi mais léegi dem na ba si biir xam ne góor ñi yëpp dañuy ñëw ànd ak jigéen ñi te lépp si jàmm lay mujj kon boo ñu tënkal léegi góor ñi boo ñu gëm-gëm la am ak pas noonu dañu ko mën a tënkalee li waral loolu mooy Soxna Jaara ak Sëñ Tuubaa ci boppam mburoog soow la kenn mënu leen a xajal lay am ca penku ba mooy am ci siin fii kenn mënu ci dara ndax loolu mbirum yàlla la suñu borom du jël nitu yàlla wàcce ko ci ay caaxaan ku mu wàcce rek dafa am lu tax mu wàcce la am garaat ba mu la jaax Sëñ Tuubaa dane moom li yonent bi li fi nekkoon di raaf moom la ñëw di yeesal fekk fii loo xam ne moom moo ko dafa fekk li nga xam ne yonent bi moo ko fi indi mu di ko defaraat boo gisee nag Porokhane ji mel nii nga xam ne jigéen ñi dong nga fi daan ñëw léegi góor ñi ñëw nga xam ne kon barke tàmbali naa du te dañoo dem ba yàgg góor ñi sax boo xoolee ñoo fi tàmbali ëpp doole kon nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa ba tey mooy dugg si fii bërëb bu jigéen ñi la waaye boo xoolee mbirum Sëñ Tuubaa dafa mel ne loolu Sëñ Alaaji Baara doon wax nee na Sëñ Tuubaa moo ne képp ku dem ci bërëbu Soxna Jaara da nga ko fekk mu toog heure boo fa mën a dem da nga ko fekk mu toog loolu Sëñ Alaaji Baara moo ko wax boo gisee góor ñi daw di ñëw loolu mbirum saayir la ak baatin Sëñ Tuubaa mooy wane Soxna Jaara di wane góor ñi lu at mu jot ñi mujj a judd fi ne nii ñi nga xam ne nii lañ toll bu déwénee ñooy feesaat fi dell kon soxna si kenn mënu ko fay jigéen ñi moom ñu Porokhane ñun ñëpp ko bokk la ngay jëf ca Touba moo am fii di leen di siyaare di leen ñaanal jàmm jërëjëf. kon kàddu yi leer na kon jërëjëf Serigne Ba Moussa la ñu ngi sant bu baax sa kàddu kon jërë ngeen jëf kon mbokk yi topp la ñu suñu seen Sénégal wépp ba léegi mi mel ne ñu ngi si Porokhane ba léegi taxaw jëwriñ Cheikh Diop mu mel ne moom tamit si njiital jëwriñ la bokk kon Cheikh Diop bu ñu doon laaj si Porokhane noo ñu ko mën a expliquer ak mbooyam ñu bëree te ñëpp nekk benn bokk ndey bokk baay loolu fu mu sosoo ak fu mu tàmbalee kon jëwriñ Cheikh Diop ñu ngi lay laaj si kàddu yooyu noo ñu ko mën a leeralee. waaw jërë ngeen jëf waaw Porokhane moom boo ma ciy laaj ñu jox li mu déparé mu naa sawar a wax ndax yàlla dafa dogal ñu bokk suñu dëkk Touba Daaru Xudoos bokk daayira Soxna Jaara ñu ànd bu rafet nag wax dëgg yàlla ñëpp doon ay jàmbaar kon maanaam ñuy wax kam mbooloo mi ni gën a booloo ñu gën a takkoo noonu rek gën a góorgóor bu baax te xam ni mbooloo mooy doole te kenn ku ci nekk nag nga xam ni lépp loo ci def rek jàppale sa bopp nga ko defal ak Soxna Jaara te liggéey Soxna Jaara nag dafa doon loo xam ne nii boo koy def loo góorgóorlu doy kon képp koo xam ne yaa ngi ci daara yi wala nga bëggoon cee bokk wala boo delloo jàmbaar boo si jàmbaaroon booy gee nga gën a takk bu baax te xam ne lii kat du ay caaxaan ndax liggéeyal Soxna Jaara moom dooy fore kon ku ci nekk rek boo ciy teg na nga ci nekk fulla ak fayda te xam ne fulla ak fayda mooy lépp ak ngëm-ngëm góorgóorlu boo ci bokkee di joxe di teg di joxe addiya boo ñëwee nga futtee ko laxasaayu liggéeyal Soxna Jaara moom lañ fi am ñu góorgóorlu bu baax a baax rek waaw. soo ñu doon tënkal màggal gi noo leen tàmbalee daare bi ak daare fi nga fasoo ak ban xalaat comme moo njëkk xalaat ne ñun war a ñu am suñu daare bopp soo nga doon tënkal noo ma koy tënkalee ak ñaat at ngeen ñëw fii Porokhane. waaw su ma juumul ana bi njëkkee beru ber suñu daaray bopp yor suñu daare bopp boobu ak léegi war naa mat juróomi at boobu ba ñu doog ber nag war naa métti waaye loo gis ci àdduna am na tàmbali waaye nag
góorgóorlu mooy tax nga àggale boo léegi ne yàlla ngi suturaal ba ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax waaw àggale nag moom defaguñ ko ndax dañuy góorgóorlu rek dañuy tàmbali ba tey rek li tax ñu àggale nag mooy ñu gën a am pas-pas suñu bopp am ngëm-ngëm gën a bennoo te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ni loolu rek moo fi nekk kon ñu jëm ci gën a góorgóorlu ndax saa yu baax a baax. kon ñu ngi koy sant bu baax sëñ Cheikh Diop kàddu yi leer na am na solo di sant bu baax soxna Waalo Mbacke doomu Serigne Fallou Mbacke jàpp na si Porokhane gi lool ak Serigne Mbaye Jong ak ñi si jàpp ñëpp képp koo xam ne jàpp nga si Porokhane gi rek ñu ngi sant bu baax lim nag wax nag moo métti te ku lim da ngay juum kon ñu ngi sant waa daayira bépp ndax ñoom ñoo ñu nangu ñoo wax seen kàddu ndax wax dafa métti kon ñu ngi sant ñëpp di ñaal Sénégal bépp sëñ borom yóbbu ko sa kanam te képp ku bëgg a gis seen tamit nga dugg YouTube nga tàppee Sénégal bépp nga ñëw nga seetaan ko incha allah kon jërë ngeen jëf